matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah ndeysaan Ama ngi noonu dugg ayo tous aj na Senghor ya ca kaw ndeysaan waaye mi nga àndal Dofu Dias gaay dañuy tëj léegi yow da ngay taxaw suñu kanam gaay dañoo bëgg a gis kii taxaw day tëj léegi xoolal dama fay mbir bi tuuti nga taxaw moom presse bi bàyyi leen rek lii ñooy doxal lamb yéen tamit ñooy doxal tëjkat yi war taay bëgg nga guddee de man kay fan yi mais ni tëj bi baax na wala grand te ngeen dégg lu bëri baax Ama nee naa ko mbooloo mi xajatul fii non xajatul fii barki dem laa ko wax man ko ban presse xajatul fii de bu ko fee ca ko mu ne ma dag maa bëgg a wéer mais bii moom léegi da nga yóbbu tam ñaaje projet fois non tene naataanga baa ngi nii tene naataanga yaatu na boobu du ko feesal mbir bi day ñëw si yow yéegi fi ñu toogee baaxul après mbir bi day ñëw fii Cheikh tàggul naa ñu ngi si Tambour moto bi na tëgg waay waaw jërëjëf Ama ngi noonu ndeysaan tous baa ngi noonu Ama ngi noonu jëlee leen tous bi Ama ngi noonu Ama ngi noonu tous jël leen tous bi waaw nee na ma koy rey nee na ma koy rey waaw Ama jaa ngi noonu waaw jërëjëf Ama Dia waaw
gars yi nee na visa yëmbal la soxla Abdoulaye Diémé yow est-ce que amoo visa ba pare sax amaa ngi noonu tuut ndeysaan bul forcer action songale na ko daan na fuuf doole la ilaha illallah